su ñëpp boole woon jërëjëf Barhama dund gi dafay ne ba mel ni dootul jeex su ñëpp boole woon mel jërëjëf Barhama su dund gi dafay ne ba mel ni dootul jeex. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولقد أخترناهم على علم على العالمين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ورضوان الله تعالى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا همة الشيخ اغدر لنا بهذا المقدر والتختفي بنظرة تأتي لنا بالظفر السلام عليكم ورحمة الله نيجي وون بي عبد المطلب دي مامي يونت يالله محمد صلى الله عليه وسلم عندك عبد الله دومم di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem Taïf luñ fa wutali soxna Abdoulaye ndax mu ngi sonn lool biir Makka fu mu romb rek jigéen ñi topp ko Abdoulaye kaay takk ma yeneen jigéen ñi naan ko Abdoulaye kaay ma may la sama doom yeneen jigéen ñi naan ko Abdoulaye dama bëgg gorowanteeg yow am na sax benn jigéen boo xam ne moo ko ci gën a sonal kooku moom daanaka bés bu nekk rek dana taxaw ci mbedd mi Abdoulaye di jaar ne ko dama bëggoon nga ñëw jaxasoog man benn yoon rek ma jox la téeméeri gëléem yi nga xam ne moom lañ la jotee woon jigéen boobu nee nañ mi ngi tudd Xaylata dafa am lu mu àndaloon bi loolu amee mu sonn lool mu ñëw ci baay bi toog ak moom ne ko dama bëggoon nga wutal ma soxna Abdul Muttalib ne ko nañ dem ñu dem Taïf ca Bani Zahra bañu Zahrata yooyu ay mbokki Abdul Muttalib lañ ndax kër gam dugg di kër Wahbin am na fa ñaari doomam yoo xam ne amaguñ jëkkër te mot nañu sëy muy Aminatu bintu Wahbin mu jël ko mag ja mu jox mu jël ko moom Abdul Muttalib rakk ji di Aminatu mu jox ko Abdoulaye daanaka ay cousine lañ ñoom ñaar ndax ni Abdoulaye mel Makka mel ko ci Bani Hashim noonu la Aminatu mel fële tamit ca Bani Zahrata ñoom ñaar ñépp ay sëtu Abdul Manaaf lañ ndax Aminatu kuy baayam Wahbin moo ko jur Wahbin ku ko jur Zahrata Abdul Manaaf Abdoulaye kuy baayam Abdul Muttalib ku ko jur Hashim kuy baayam Abdul Manaf foofu lañ bokkee ñoom ñaar donc mën nañoo wax ne ay cousine lañ te yenentu daan na faral di wax ne ñoom arab yi dañoo gëm al aqrabul ula jege ñaale yi toujours ñooyee dañuy farante di gorowante ci seen biir mooy li ñuy wax fii suñu Sénégal rek dërëm bi génnut gaal gi mu jël ko soxna indi ko mu denc ko ci benn guddi rek Aminatu daal di jël ëmb ci suba sa fekk na bés boobu mooy bés bi nga xam ne waa Makka yi Xuraysh yi dañuy dem Sham pour dem jëndi marchandise karawaan bu mag te Abdoulaye ci liste bi la bokk mu xëy ci suba si rek tàggu Aminatu ne ko maa ngi dem bokk ci caravane bi ndax dañoo war a dem jënd ay marchandise fële ca Sham ci yoon wi ci la Abdoulaye feebar jàpp ko feebar bu metti ba bu jigi mu génn àdduna
tukki boobu nag Abdoulaye ñoom dañ daan faral di yàgg ci tukki yi daan nañ fi def weer wala ñaari weer waaye jekk faas rafet kaala borom dënn bu yaatu bi Baay wax na ne mu ne bi Abdoulaye di génn àdduna fekk boobu Aminatu mi ngi ëmb yonent bi ba mu am ñaari weer kon bi Abdoulaye di génn àdduna yonent mi ngi am ñaari weer ci biiru ndeyam ñu tàgge ko jëkkëram ji seetal metit bu mettee noonu ñu may la jëkkër rek jëkkër ji daal di gaañu ci saas ci ay fan rek mu gaañu waaye Aminatu mi ngi ko ëmb boole kook ay jooy boole kook naqar ndax jëkkëram jiñ ko tàggee na ko génn àdduna waaye mu ne du ëmb bi moo ma sonal benn yoon nee na li jigéen di yëg su ëmbee yëpp yëgu ko bi mu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na biiram bi sax réyul ba ku romb wala kum romb wala ku ko gis xam ne dafa nekk en état mu ne gis loolu amul biir bi funkiwut ba pare mu ne wacc yooyu nga xam ne mooy dal jigéen ñi su ñëmbee mu ne moom mosta wacc tànk yi neewi tamit ndax léeg-léeg xorom si yéeg mu ne mosu ko dal léegi-léegi tamit neewi googu nga xam ne moom la jigéen ñi di neewi am yaram suñ ëmbee la ñuy jeexaat mu ne loolu mosu ko dal ñàkk a nelaw guddi yi tamit insomnie yi mu ne mosu ko dal mu ne bopp yi metti tànk yi diis yi yaram bu diis mu ne loolu tamit mosu ko dal li koy wan daal ne moom ëmb na mooy mbaax gi mu daan gis par weer moom gisatu ko mu ne ci la xam ne rek dafa ëmb waaye biir bi sax funkiwul yàlla ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko aaree noonu la ko protégé noonu la ko téye jaarale ko ci ay maam Matar ba mu agsi ci Aminatu fi mu ne nii leer gi ñu topp di ko topp boobu ba léegi leer gi mu ngi ci biiru Aminatu nag léegi waaye nee na amut benn weer boo xam ne jot na rek duut ne am na benn yonent bu ñëw ku góor taxaw ca bunt ba ànd ak leer ne ko asalaamaaleykum yaa Aminata bushraaki yaa Aminata yaa umma seydil awalina wal axirin yow mi nga xam ne yaay Aminatu ñi ngi lay bégal ndax yaa ëmb sang way njëkk ak way mujj maanaam ñi jiitu woon seen sang mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñii mujj seen sang mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi njëkk ñooy ñan mooy ñi nga xam ne yàlla daan na yónni ci ñoom yonentu yi zamaanu nubuwati ñi mujj ñooy ñan mooy ñi nga xam ne yàlla yónni na ci ñoom wàlliw yi zamaanu wilaayati ñaari azmaan yooyu yépp nag soo leen boolee nubuwatu ak wilaayatu ki nga xam ne mooy seen sang moo di yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weer bi noohin moo ñëw beneen weer Ibrahima moo ñëw beneen weer Ismaïla moo ñëw beneen weer Suleymaan moo ñëw beneen weer Yusufa beneen weer Muusa beneen weer ba weer wu mujj wi 9e mois bi yontu yàlla Iisaa ruhullaahi moo ñëw même wax bi rek bégal Aminatu yow mi nga xam ne yaa ëmb sang way njëkk ak way mujj di dalal xelam ba ñu agsi nag ci weeru gàmm
muy rabiyal awal sëy bi mi ngi am weeru rajab ci la sëy bi am rajabul fardi ci lañ ëmb yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba rabiyal awal muy weer wi mu mot juróom-ñeenti weer yu mot sëkk moo tax yonent bi Aminatu ëmb na ko juróom-ñeenti weer yu mot sëkk dara manqué wu ci dimanche googu nag di fukki fan ak benn jëm altine fukki fan ak ñaar bàyyi mu ne bés boobu mooy laylatul bayda mu ne mooy guddi gu weex gi ndax dimanche ci ngoon bi ay 17 heures di jot rek jant bi nar a sox weer wi nee na buxeet ba fees dell ci asamaan si nekk clair de lune yàlla bëggut lëndam feeñ ci guddi googu jant bi di so weeroo moom feeñ na bu yàgg ba fees dell ci asamaan si mu mel ni dañ ko dolli intensité mu gën a leer nag nee nañ sax pusa soo ko sànni woon ci guddi gi da nga ko gis ndax mën nga koo yëkkati ci guddi googu Aminatu nee na mu gis ñaari jigéen yu dugg si kenn ki mi ngi tudd Mariama bint Imran keneen ki mi ngi tudd Asiyatu di mère adoptive bu yonent yàlla Muusa nekkoon soxnaay Firawna ñoom ñaar ñépp ay vierge lañ ay jànq lañ ndax Mariama mi nga xam ne moo jur yonent yàlla Iisaa mosta xool góor mosu koo jege waaye am na doom jànq la Aysatu mi nga xam ne Asiyatu mi nga xam ne moom mooy nekkoon soxna Firawna moom it jànq la du jeeg mosta am doom mosta jaxasoo jigéen mosta jaxasoo góor li waral loolu mooy sëy na ak Firawna nee nañ lu toll ci juróom fukki at waaye heure boo Firawna yàlla daf ko defaloon kéemtaan bu doy waar ñeenti weer ba ñeenti weer lay tuur ndox donc dana toog ñeenti weer te du tuur ndox juróom benni weer ba juróom benni weer lay tuur ñam xar lay ndekkee nag lay añee gëléem lay reere chaque jour moom kese 3 mètres la daan mesurer ñetti mètre la doon mesurer junni jabar la yoroon nag mën na sëy ak ñeent fukki jigéen ci benn guddi junni jabar la yoroon léegi nag heure boo xamante ne nii nag Asiyatu aaye na dafay fekk Asiyatu gis mbaax mu romb ko fa dem noonu la yàlla dencee Asiyatu heure bu Firawna aaye ci moom rek mu fekk ne moom jamono boobu mu ngi gis mbaax Firawna wàcc ko fa demaat feneen ndekete yoo Mariama ak Asiyatu yépp aarifuna yi nee nañ ñi ngi leen dencal yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam la ñuy doon ca àjjana ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaar ñooñu nag ñoo ñëw fekke ci Aminatu pour dimbali ko ci accouchement bi mu nekk dimanche ci guddi jëm altine ca suba ñi ngi nekk ak moom mu naan leen yéenay kan Mariama ne ko man maay Mariama bint Imran dama ñëw pour jàppale la ñu teeroondoo gan gii di ñëw mooy sangi way njëkk mooy sangi way mucc mu ne yow yaay kan mu ne ko man maay Asiyatu ndeyi Muusa dama ñëw tamit pour jàppale la dimbali la ñu teeru gan gi mu ne ñu ànd ak moom ba
guddi gi di waaj a xar bi fajar bi di waaj a xar rek ci waxtu njël mu ne mu dégg ay baat yu foor ñu nekk ci gannaaw kër gi gannaaw néeg bi di ko wër ay baatu góor mu ne ñi ngi tudd yàlla ñi ngi naan allah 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 ña ngay sikkar di wër néeg bi mu ne ma laaj ñii ñan la ñu ne ma jibril la ànd ak yeneen malayka yépp ñoo ñëw pour teeru yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma jékki-jékki ba ci yàgg rek mu mel ni dafa am lu ma yëkkati ma yëg lu sedd ci sama wetu biir bi mu ne bi ma yëkkatee sama mbubb bi mu mel ni dañ koo xotti dañoo xotti biiram bi ci wetu droite bi ci côté droit bi mu ne ñu mel ni dañ koo xotti mu ne ma gis luy teppeeku mu ne bi loolu amee ma jékki-jékki rek gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn liir bu tooy xepp liir suy ñëw ci pays ndeyam lay jaar te bopp bi mooy jiitu mbagg ya topp ca biir ba topp ca tànk yi mooy mujj a génn loolu lañ xam loolu mooy règle générale mais yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na keroog bi muy juddu tànk yi mooy njëkk a génn mu cëppeelu daal di wàcc àgg ci suuf daal di sujjóot subhaana rabbiyal ahla subhaana rabbiyal ahla subhaana rabbiyal ahla daal di jóg taxaw yëkkati baaraam bi joxoñ ko ci asamaan si daal di téen daal ne allahumma rafiqal ahla kooku liir bu juddu rek xam yàlla ci saas aarifuuna yi dañ leen di tarbiyaal mokkal leen rendi leen dundalaat leen dekkalaat leen yéegal leen doog leen a jox may yi ñu doog a xam yàlla mais kii moom bi muy wàcc rek ci la xam yàlla daal di seede wane ne dara nekk fi lu ma yàlla baaraam bi mu seede ca la wane ne dara nekk fi lu ma yàlla bàyyi mu ne ma ngay xëccu maqaama yu kawe yu xaat ma ngay wax allahumma rafiqal ahla yàlla yéege ma ngay laaj auteur yi moo tax dundam gi yëpp lu ci ëpp daf daan faral di téen loolu am na ku ko ciy toppandoo ba roy ko ci muy jëkk faas rafet kaala borom dënn bu yaatu bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bàyyi foo ko fekkaan mi ngi téen soo ko laajaan dara nii sax sama sëriñ nee na daf naan tekk ba ci yàgg après mu téen su téenee ba pare doog a tontu waaye bàyyi doo ko laaj rek mu tontu ci saas ma ngay laaj ndigal pay bi ndax war na tontu wala warta tontu ndax moom ci axlu zikri la bokk te axlu zikri ñoom lañu war a laaj fas alu axla zikri in kuntum laa taalamuun day leen laaj gaa yi xam su ngeen xamul Aminatu nee na maa ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wàccee ci kaw lal bi mu ne ab serviette lañ ko oddaale serviette bu verte bu am yuy melax moom lañ ko woddaale moom la ñëwee te kenn kuy ñëw ci àddina da ngay tàllal ay loxo doo indi mbubb doo indi tubay sooy dem tamit noonu doo yóbbu dara waaye moom bi muy ñëw dafa indaale serviette am sallallahu alayhi wa sallam mu ne bi mu sujjootee ba pare delsiwaat ci yaayam yéegal boppam ca kawlal ba dox yéegal boppam ca kawlal ba Aminatu su fekkutoon yi ko dikkal kon mu jommi su fekkutoon yi ko dikkal kon dafay jommi waaye loolu am na lu mu lay fàttali keroog bi maama sa jànq jëlee liir bi dem Taïba Niassène di seeti Maam Babou Gueye keroog dafa boot Cheikh Ibrahim fekk boobu mi ngi am ay ñeenti weer juróom-benni weer mu ne ko sama ndey may ma fii mu ne ko Ibrahima yaay wax nii mu ne ko man la kay wàcce ma fii dafa am ñoo xam ne damaa war a dajeek ñoom fii moo tax am na ay liir yoo xam ne ñoo mag seen yaay am na liir yoo xam ne ñoo mag seen baay am na ñoo xam ne ñoo mag seen maam yépp yonent bi mooy seen imaam ñooñu liir yooyu nga xam ne ñoo mag seen ndey ak seen baay yonent bi mooy seen imaam Cheikh Ibrahim ci ñooñu la bokk radiyallahu anhu
moom it bi muy juddu aarif la bi muy ñëw aarif la parce que bam naan ataani al hawa xabla an axrifa al hawa dikkal na ma mbëggeelu yonent bi njëkk may am mbëggeelu yonent xuliqtu bihi wa naasu fi sinnatil kara maa ngi wekku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nit ñi ñi ngi ci ngëlmande ñi ngi nelaw yàlla bindagu leen booba fekk na mu xam lam doon cheikh na ahmada tijaani tamit ci liir yooyu la bokk kuntu walliyan aarifan bi wilayati wa aadamu baynal maayi watiin nekkoon naa di walliw fekk aadama mi ngi ci diggante ban ak suuf bindaguñ ko sax waaye ñu ngay fàttaliku ñoom ñaar seen imaam di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax naan kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa risalati wa aadamu baynal maa'i wa tiin ca beneen riwaaya mu ne wa aadamu tiinatun ca beneen riwaaya mu ne wa aadamu baynal jasadi wa ruux yonent bi yéeg ci kaw lal bi alimatu nee na ma fab ko mu ne mu teen am benn lumière bu génn ci gémmiñam gi bëtt asamaan si moom la yonent bi di fàttali naan ana daxwatu abi ibrahima wa bushra ahyi insa alayhima salaam wa ra'at ummi hiina amalat biya annahu xaraja minha nuurun adaat laha qushuru sham mu ne bi ma sama ndey ëmbee mu ne bi ma ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aminatu nee na bi mu ko wasinee dafa gis benn leer bu génn ci gémmiñ yonent bi bëtt asamaan si mu ne mu leeralal ko ba muy gis pale ya nga xam ne ña nga Cham ca Jordanie diggante Makka ak Jordanie ay milliers de kilomètres mu ne mu gis pale ya nekk foofu yëpp mu ngi mel ni dafa nekkoon foofu ndax leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daal di yabal Jibril ci saasa ne ko dawal jël yonent bi yóbbu ko ci asamaan nga wërale ko mbooleem asamaan si mbooleem pays yàlla yëpp wërale ko soo paree na nga ko yóbbu ci géej nga wërale ko mbooleem géej soo paree na nga ko yóbbu safara nga wërale ko fa yóbbu ko àjjana wërale ko fa yóbbu ko ci kaw ngir jullit yëpp am possibilité si seen tabiya ñu mën a yéeg maqaamaati ñu mën a am tarqiya mën a dem te loolu yàlla moo ñu ko laaj yaa maxcharal jinni wal ins in istataxtum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuna illa bi sultaanin yéen ñi nga xam ne yéenay mbooloo jinne yi ak nit ñi jéem leen a génn asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ngeen dem génn leen su ngeen ko mënee génn leen waaye du ngeen ko mën illa bi sultaanin lu mooy xam-xam boo xam ne dafa ànd ak doole xam-xam boobu ànd ak doole nag mooy ki nga xam ne yéeneem mooy mu yóbbu jaam ñi foofu wal ummatu qasdi fihimu aw asuqahum ila xadrati bahri rahimi ilahina su ma yéenee ci xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxut ci suma taalibe yi de waaye si xeetu yonent bi la wax mooy ma jël leen yóbbu leen ca pays yàlla bi nga xam ne yàlla mooy barru mooy ilahina tamit donc kooku moo yor possibilité pour def loolu yàlla digal jullit yépp pour ñu def ko ndax fan fazu maanaam ordre la génn leen donc ku ne war ngaa génn bàyyi nag mu ne mooy génne ñëpp ñu yóbbu ko asamaan pour loolu pour jullit yi am possibilité pour dem mu ne ko wërale ko géej gi tamit suñ ko wëralee géej gi képp ku lab wala nga dee ci géej da ngay shahid dem àjjana waaye géej yi mooy géeju xam-xam mooy maxrifatu billaahi ngir ñoom ñëpp ñu am tamit kàttan mu kenn ngir mën a xam yàlla ngir mën ñu nàndal leen ci ndox moom nga xam ne Cheikhu Tidiane nee na kenn ku nekk ci yéen war ngeen cee jàpp waaye ndox la wu fi nekkut foo koy gisee foo koy fekk kon tatahar bi maayil hay bi in kunta za sirrin wa illa tayammam bi saidin aw bi saxrin fa qaddim imaman kunta anta imamahu fa salli salaatal fajri fi awalil asri fa azihi salaatul arifina bi rabbihim in kunta minhum fandahil barra bil bahr bahr googu ak maawul xëy bi boobu gis nga dafa cheikh dafa tàmbalee ci maawul xëy bi jeexee ci bahr ñaar yëpp géej lañ mooy maxrifatu billaahi
mu ne nañ dem ñu jàpp ci soo ko mënut nag nga jàpp nga tiim ci suuf si wala ci doj bi rek nga tiim ci suuf si wala nga tiim ci doj bi suuf si mooy tasawuf doj bi mooy chariyatu su fekkee nag mënoo jot ci maxrifatu yamal ci chariyatu ak ci tariqatu mu ne ko wërale ko safara ngir benn taalibe du dem safara wërale ko foofu waaye ngir kenn ku nekk ci jullit yi tamit am possibilité pour mën a am xaraaratul ilahiya nga am safara mooy ambition bi te Cheikhu Tidiane nee na ambition mooy lépp himmatul insaani kaahiratul akwaani itte doomu aadama mën na déplacer sax ay montagne mën na noot mboole mbindeef yi nekk ci yàlla bind itte bi muy am rek waaye na ko wërale tamit àjjana ngir mbooleem jullit yëpp dem àjjana jullit yëpp àjjana lañ jëm loolu yàlla moo ko wax yonentu dëggal ko waaye am àjjana fii ci kaw suuf te demagoo loolu mooy mbir mi pour ñu am àjjana fii te fekk ne deewaguñ ko pour jullit yëpp am àjjana may yooyu nag nga xam ne Jibril wëral na ko yonentu bi ba yonentu bi jot may yooyu yu ci ëpp nag fii la ci kaw suuf la du wut fële waaye am na ñoo xam ne nag fële rek lañ ko mën a amee yàlla nañu yàlla boole ci ñi koy am fii am ko fële mu ne Jibril jëlal fukk nit ci mbindeef yi nga peese leen ak yonent bi jël fukki nit peese leen Jibril jël fukki nit peese leen ak yonent bi lëng leen mu ne ko jëlal téeméer mu jël téeméer peese leen yonent bi lëng leen mu ne ko jëlal junni mu jël junni peese leen yonent bi lëng leen ca la koy nettalee naan fa qaala ahaduhuma li saahibihi zinhu bi asharatin min ummatihi fa wazanani bi asharatin fa wazantuhum zuma qaala zinhu bi mi'atin min ummatihi fa wazanani bi mi'atin fa wazantuhum zuma qaala zinhu bi alfin min ummatihi fa wazanani bi alfin fa wazantuhum zuma qaala daxu anka walaw wazantuhu bi ummatihi la wazanuhum soo leen peese woon sax ak xeetam gi yépp yonent bi dana gën a diis mbooleem xeet bi lu waral loolu parce que moom nee na ana minallahi wal mu'minina minni man maa ngi jóge ci yàlla jullit yépp ci man lañ jóge loo xam ne nag ñi ngi jóge ci yow kon yaa leen ëpp ñoom ñëpp ñoo xaj ci yow waaye yow xajoo ci kenn ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam boobu ko Jibril yóbbee nag di ko peeseeg di ko jaarale ci pays yeeg yooyu Abdul Muttalib jaam bi nga xam ne moo nekkoon ak Aminatu daw na wax Abu Lahab nga xam ne mook Abdoulaye ñoo bokk ndey ak baay Abu Lahab ku ko gën a jege yonent bi amut ndax Abdul Muttalib fukki doom la am Aris mooy taaw bi Diraar moo ci topp Zubeyru moo ci topp Xojjal moo ci topp Abi Taalib moo ci Muqawim moo ci topp Abi Taalib moo ci topp Abu Lahab moo ci topp Abbas Hamzatu ak Abdoulaye yooyu ñooñu ñooy fukki doomi Abdul Muttalib moom ak Abdoulaye mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay kenn gënu ko jege ci doomi Abdul Muttalib bi moo tax moom moo jëloon benn jaamam Sawiyatu ne ko demal nga toog ak Aminatu di ko jàppale mu dem toog ak Aminatu di ko jàppale ñu koy wooyee Ummu Ayman mu toog ak Aminatu bi ñu waxee bi Aminatu amee doom mu daw génn moom jaam bi daw ca Abu Lahab wax ko ne ko Aminatu am na doom mu ne ko doom bu lan la am mu ne ko doom bu góor mu ne bërët jóg taxaw kontaan ba bëgg ne ko baal na kii naa la affranchir naa la goreel naa la nekkatoo jaam as gor nga ndax kontaan
daa di woote ne nañ ko indil téeméeri gëléem moom Abu Lahab ñu indil ko téeméeri gëléem mu ne nañ rendi lépp saraxe ko kër gu ne nañ fa dugal yàpp waaw am nañ doom ji juddu na ndax kontaan ñu daw wax ko Abul Muttalib mu daw ñëw ci biir kër gi ana liir bi Aminatu ne ko ana liir bi mu ne ko Aminatu xale bi judduwut mu ne ko juddu na kay mu ne ko ana mu ne ko maa ngi yow a ci yam man damaa jékki rek gisatuma ko Abdul Muttalib ne ko maa ngi dem jëli jaasi fii laa lay rendee ci biir néeg bi su fekkee indi woo lii doomi Abdoulaye ji dem na mu ne ko wallaay xaw ma fu mu dem mu dem këram moom Abdul Muttalib jël jaasi di ñëw rek fekk Jibril delloo si waat na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba teg ko ci loxo Aminatu yi mu yëkkati ween bi jox ko mu nàmp sallallahu alayhi wa sallam foofu nag ulamaa wu siira yi werante nañ fa tuuti ñu ne Alimatu moo ko njëkk a nàmpal ñii ne Aminatu nàmpal na ko balaa Alimatu Saadiya di dikk waaye dund yonent yàlla Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam su amee ixtilaaf rek demal ci jekk faas rafet kaala borom dënn bu yaatu la mu wax rek looloo am bàyyi nee na Aminatu nàmpal na ko loolooy li wér ko ndax moom nee na su yonent bi dellusiwaatoon mu dundaat ak moom xam gim ko xam du yokk dara bëgg gim ko bëgg tamit du yokk dara ndax ñoom ñaar mosuñoo tàggoo radiyallahu anhu kon Aminatu nàmpal na ko mu ñëw jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Abdul Muttalib ne cey sama doom ci moom doom la ko daan wooyee te maamam la ndax moo jur Abdoulaye yonent bi tamit ba ay la daan wooyee Abdul Muttalib daan na toog ba ci yàgg sax mu naa ana nabiyun la kazib ana ibni Abdil Muttalib ana nabiyu la kazib man maay ab yonent bi mujj man fenuma ci li ma nekk yonent la kazib fenuma ana ibni Abdil Muttalib maay doomi Abdul Muttalib ndax Abdul Muttalib mosta fen kon mu ne comme que moom baayam mosta fen moom it du fen donc dalilu nubuwatoom daan na ko laafal ci lim nekk doomu Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa sallam mu fab ko yëkkati ko taf ko ci dënn bi ronqa ñi tuur mu jooy jooy yu metti ndax kontaan yonent bi li nit ñi di màgg ci at moom ci benn weer la ko màgg dafa juddu rek commencé dox ba ci yàgg mu commencé wax bàyyi nee na bi muy mot at rek moo dàqa wax ñépp ñi nekk mag gën leen a fasaa ëpp leen ay vocabulaire xam nga nit pour nga mën a fasaa mën a wax mën a communiquer mën a joxe dafay fekk ne bari nga vocabulaire loolu mooy li njëkk ci làkk maanaam mooy siis par exemple xam nga ne siis la tudd xam nga ne tooguwaay la tudd nga amaat yeneen i vocabulaire waaw lu nekk rek nga am vocabulaire bu bari comme par exemple góor nga ne góor jàmbaar am ay tur yu bari loolu mooy vocabulaire moo leen gën a ëpp vocabulaire lu nekk mën na ci indi ñetti tur yoo xam ne loolu lay tekki ba tey sallallahu alayhi wa sallam ba pare duy xataa suy wax ci arab du xataa waaw du xataa ci grammaire muy naxu du xataa tamit ci balaaxa mooy ni muy jotalee da ngay gis sax ñoo xam ne judd nañ nekk ay nàmp wolof ci ndey ak baay waaye dégguñu wolof ba léegi dañuy xataa ci balaaxa pour ñu jotal dañuy xataa léeg-léeg ma toog ak ay nit ñu ne sëriñ ñuy waxtaan ba ci yàgg am na koo xam ne sax mi ngi ci jotaay bi chaque jour ma xuloo ceeg moom déggut olof léeg-léeg def naan ma sëriñ bi am nit su defee lu baaxut danañ ko jàpp suñ la jàppee nii dañ lay dóor ba nga bëgg a dee ñu dugal la kaso ma ne ko man kenn du ma dóor kenn du ma dugal kaso waaw waaye balaaxa la lool waaw
au lieu que mu conjuguer ko à la troisième personne du singulier waaye daf koy corriger da koy conjuguer à la deuxième personne du singulier waaw wala mu ne sëriñ bi bés bu ñu la fa jàppee ba dóor la suñ ko jàppee ba dóor ko waaw loolu balaa yonentu daawut def faute yooyu dafa dégg arab mu gën a fasaaxa ñëpp ci at kon li nit ñi di màgg yëpp màgg na ko ci benn at sallallahu alayhi wa sallam waaye waa Màkka amoon nañ habitude ñoom su liir juddoo dañuy dem Taïf wuti jigéen bu leen nàmpalal keroog bi yonentu bi juddoo nag sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti liir juddu nañ ci même altine si suba soosu ci même altine bi juróom-ñeenti liir juddu nañ ak moom muy fukk kaaba gi jeng na jëm càmmoñ dengaat jëmaat càmmoñ jeng jëm ndijoor jengaat jëm càmmoñ balancé wu moom kaaba gi ab baat ñu déggee ko ci kaaba gi ña nekkoon foofu ñoo ko nettali nee nañ dégg nañ ci kaaba gi benn baat bu jib ne wulida muhammadu rabbil beyti waaw wulida muhammadu rabbil beyti yonent muhammad juddu na ñi ngi koy giñ ci barke kaaba gi ci barke borom kaaba gi foofu nag su naxu moom ngay utiliser pour xam ne ab giñ la su waxoon ne wulida muhammadu rabbul beyti nga xam ne yonent bi judd na borom néeg bi la bëgg a wax waaye déedéet daf ne wulida muhammadu rabbil beyti mooy ñi ngi giñ ci barke kaaba gi ci barke borom kaaba gi muy yàlla jalla wa ala ne yonent bi judd na sallallahu alayhi wa sallam moo am ay picc yu jóge penku jëm sow ñoom it wax même wax bi wulida muhammad rabbil bayt picc yaa ngi koy sab di dem yeneen picc tamit jóge sow jëm penku ña ngi koy sab ñoom it di dem woykat bi ne wulidal huda fal kainaatu diyaawu njub moo juddu keroog bi yonent bi juddee njub moo juddu sallallahu alayhi wa sallam mu ne njub moo juddu keroog ay jigéen ñu dem wax leen ko Makka waa Makka yable Taïf ñu ne na fukki jigéen ñëw notable Taïf it tamit tànn fukki jigéen yoo xam ne ñoom it am nañ doom ña ngay nàmpal ndax ku am doom moo mën a nàmpal ñoom it ñu départ ku ci nekk ngi yor gëléem ñëw waaye am na ci kenn ku tudd Halimatu Saadiya kooku berkelle la yor berkelle mooy fas ak mbaam suñ sëyee doom ji judd moom la ñuy wooyee berkelle moom la tubaab di wax mulet moom loolu la yor mulet baa ngi màgget a màgget amul sax lu mu lekk Halimatu yoo ngi ci yéeg di ñëw Taïf ak Makka 150 kilomètres la 152 153 côté yooyu ngi dem di ñëw mu ngi mel ni rek nga ne fii ak Sibassor fii ak Kaolack presque rek waaw def na ay fan ci yoon bi gëléem yëpp romb nañ ko ñooñu ku ñëw nag njëkke ci Halimatu ne ko ana doom ji mu ne leen doom jaa ngi nii ñu ne ana baayam mu ne leen kii nag baayam dafa génn àdduna baayam dafa dee ñu ne doom ji amul baay kay jarul jël ndax da ngay nàmpal ba sonn doo am sax ku la fay ñu bàyyi ko fa dem ci yeneen kër yi jël yeneen liir yi noonu la juróom-ñeenti yëpp des ku ci nekk am sa liir dem bi ñuy dëpp ñi ngi dajeek Halimatu Saadiya muy doog a dugg si màkk mu agsi moom it nuyoo kër gum nuyoo ñu ne ko joxe nañ liir bi
ba mu agsi ci kër Abdoulaye Halimatu teeru Aminatu teeru ko mu ne ko ana liir bi may dégg fii am nga liir mu ne wa mu ne jox ma ko mu jox ko mu ne ko ana baayam mu ne ko baayam dafa génn àdduna baayam dee na liir bii bi muy am ñaari at ci biiru ndeyam ci la baayam dee te gis nañ ci histoire duut ci histoire u islam rek waaye histoire u humanité rek bépp kilifa boo fiy gis yàlla yëkkati ab cër moo xam bu zaahir la wala bu baatin jox ko jamono biñ ko koy jox mën naa am baayam ak yaayam a ngi dund mais jamono ba mu koy wane ndeyam ak baayam nekkatuñ fi kon orphelinat jirim dafa am benn daraja bu rëy booy am comme que yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy xayrul xalqi mooy ki gën mbindeef yépp kon moom it lu muy am degré ba gën a kawe ca la koy am moo tax yonent su ko yàllay teg feebar degré de feebar bi gën a metti la koy teg su ko yàllay jox alal ga gën a bari la koy jox su ko yàlla def tamit orphelin fa dayo orphelin yam fa la koy joxe moo tax baayam moom gisut baayam foofu la jirim mën a yam waaw gisut baay bi baayam tamit gisut ko sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko amut baay mu ne ko déedéet amul baay mu ne ko hee te Alimatu moom ci boppam pauvre la avec un grand P amul dara kon bi mu ñëwee yaakaaroon na ne ci liir bi dana ci amay tuuti bonus am buuñaa waaye amul dara moo tax yàlla tànneefam yi daf leen di appauvrir ba ñàkk mu yëkkati jox leen pour ñoom ñu xam ne yàllaa leen jox mbindeef joxu leen parce que soo juddoo ci lu aisé mën ngaa jàpp ne fi li nga fekk ñoom ñoo la jox moo tax yàlla kum bëgg a jox dafay fàkk doog a jóor yàlla jikko tailleur la yor pour li nga yor ba pare doog laa jox pour ñu xam ne moo la jox waaw mu ne ko amul baay mu ne ko man de ñëw naa fi sama moroom yëpp ñëw ku ci ne yóbbu liir may dem te du ma yóbbu liir loolu gàcce googu mënuma koo dundee Taïf jox ma rek ma yóbbu mu ne ko duggal mu ngi ci biir néeg bi noonu la ko Baay waxee ci siira bi mu ne ko duggal mu ngi ci biir néeg bi mu ne Alimatu dugg ñëw fekk yonent bi sang-sang yi dëggantaan suñ ne yonent mooy sang loolu moo wér te tur woowu ci moom la gën a yeyoo ndax sang mooy ku mën a defar ku mel ni yow loolu rek mooy sang baat bi nag yàq nañ ko fan yi yëpp ku nekk ne sang la waaye sang mooy nga defar ku mel ni yow moo tax moom Baay daan na wax ne baax na mais baax bay baaxal moo gën a baax nga fexe ñi nga àndal yëpp mel ni yow Baay ñi ma àndal yëpp ni moom la leen def Cheikhu Tidiane ñi ma àndal yëpp ni moom la leen def yonent bi tamit ñi ma àndal yëpp ni moom la leen def loolu danañ ko gis ci kanam tuuti kooku mooy sang bi Seydun baatab Seydun yonent moo ko moom tigi moo tax ci baatin baay tur woowu ku ko wootee rek xam nga ko dëggantaan ku ko wooyee rek xam nga ko sallallahu alayhi wa sallam mu dugg xool ko néeg baa ngi xeeñ ak parfum yonent bi muy juddu dafa indaale parfum boppam leer néeg baa ngi leer nañ mu ñëw tiim ko commencé karkar yi di lox waaw te loolu ça s'explique scientifiquement soo dajee dara te nga koy doog a gis ngeen doog a nekk premier contact foog nga am lu sa métabolisme yëg mu karkari lox daal di génnaat ñëw ci Aminatu ne ko kaay yee ko kii ñemewu ma ko yee mu dugg si Aminatu ñëw fab ko yonent bi ne xifeet yeewu ak bët yu tedd yi Baay mu ne lii weex ci bët yi dafa weex tàll lii ñuul ci bët yi dafa ñuul kukk bët yi rëy bopp bi rëy góor boppam dafay rëy góor gu ñaaw boppam dafay ndaw asalaamaaleykum wa rahmatullah allahumma salli ala محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله سنيا بوبولون جرجب برامات
dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm si ñëpp mbooloo woon nal jërëjëf Barhama su dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm